sakku alal baax na lool waaye nag xam na koy saytoo da ca gën. SUNUINVEST di jumtukaay bu bees bu leen di yombalal lépp lu jëm ci wàllu investissement ak entrepreneuriat fépp foo mën a nekk. moo xam ngay ndawum réewum Sénégal di yëngu ci dara mbaa ngay moodu nekk bitim réew di daan sa doole te bëgg a dellu Sénégal liggéeyal sa réew. mbaa rek nga bëgg dem investir ci lépp lu mën a doon. gaawal gaaw daw seeti SUNUINVEST dafay may ak seeni xarala yu bees nga mën a investir ci fànn yu bari te wute lool. aviculture maanaam yarum ginaar, agriculture wàllum mbéy, habillement lépp lu jëm ci wàllum njaayum yére, njaayum dawal ci anam yu bees, location jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci xew yi ak ci yeneeni fànn. lii lépp nag mën nga koo def te doo jóg fi nga toog. dawal connecté wu ak sa téléphone wala sa ordinateur ci site SUNUINVEST www.sunuinvest.com. créer sa compte mën a jënd say action ci domaine bu la neex. lii daal xewal dëgg la pour yéen ndaw yi. SUNUINVEST booloo ngir tekki. SUNUINVEST waaw maa ngi ci biir.